وامنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة. dem leen ngeen abonné xamleel sa wàllu téléphone daal jëratul nga koy yóbbu fenn soo demee abonné xamleel luy njariñ rek incha allah dinañ la. mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax di ñaanal jàmm ak tawfeex tey di leen bëgg na indi lu am solo ñu di ko wax maanaam bu bëgg am clavier wolof sa ordonnance kaay nooy def njëkk loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci suñu chaîne bi subscribe mooy abonné saban mooy boo ko defee subscribe bi moom jàll na léegi nag lii nag moo lay may nga mën a gis vidéo yi ñu dugal ci seen ci lu dul ñu la koy yónnee nga def all mooy moo am solo. léegi ñu dem ci li ñu tax a jóg nga dem boo bindee fii boo ñëwee kala barre bi da ngay bind clavier nga di bind wala boog nga bind par exemple langue boo bësee langue da ngay def ouvrir paramètre de langue boobu la bëgg wax ba demee paramètre de langue daf lay indil lii léegi bu ñëwee par exemple da ngay def ajouter une langue boo defee ajouter une langue rek nga bu ñëw fii daal def wolof boo defee wolof da ngay bës wolof da nga koy bës par exemple man dama ko installé boo ko bësee boo ko cliquer da ngay ñëw da lay indil fii suivant nga bës suivant boo bësee suivant rek mu tàmbali di recherche wu nga bàyyi ko noonu ba mu bindal la module ba mu bindal la module disponible maanaam ba mu bindal la lii bu la bindalee module disponible nga xam ne installé wu na nga daal di génn léegi gannaaw lii def nañ ko ba noppi moo nekk nii suñu kii wolof baa ngi nii da ngay ñëw fii rek boo xasee ba ñëw bu fekkante ji dafa nekk ci suuf da ngay bës fii kaw gi da ngay bës fii nii léegi nga daal di bind fii clavier par exemple boo bind fii clavier mu indi la paramètre avancé de clavier bu ñëwee paramètre avancé de clavier da lay indil lii par exemple day fekk ni mu bind la fii utiliser la liste des langues recommandées bu ñëwee da ngay tànn wolof léegi boo tànnee wolof rek daal di ñëwaat fii daal di bind clavier visuel daal di bind clavier visuel nga def ouvrir da nga boo defee ouvrir rek moo indil la yaa ngi gis clavier wolof baa ngi nii en mi ngi nii ay a bu ubbiku ay nga ay ñë mu benn bu manqué daanaka ay ñë bu ngand beek yëpp nag mi ngi fi ay sax mi ngi fi maanaam muy lu am solo fu mu toll boo defee nii da ngay mën a gisaat yeneen yi am na beneen boo xam ne si fii boo bësee fii alt am na yeneen wala bokk yii nii def naa leen daal laa gisagul daal laa ci gisagul moom waaye yeneen yi moom assuré naa ne mi ngi ci daal laa fi gisagul waaye yeneen yi moom assuré naa ne mi ngi ci kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah